da nga war a jàpp ni sa existence ci sa life di nga subir ay trahison, déception, ay douleur. Xamal ni ces épreuves font partie de la vie. waroo nangu mu affaiblir la. D'ailleurs loolu moo lay jox sens ci sa vie. si boo ko nangoo orienté si li lay jëmale kanam, li lay njariñ tey ak ëllëg. concentré ci sa bopp si li nga mën a contrôler, bañ a def attention si loo xam ni mënoo see am contrôle. mënoo contrôler nit ñi perception bu négatif bu bon bu ñu am si yow. mënoo contrôler bañeel ak critique négatif yu ñu am si yow. am na nit ñoo xam ni comportement wala jikko bu bon bu négatif bu ñu am si ñoom am nañ ko ba pare. mënoo def bañ changer ko. jéem leen a changer sax mën na la tardeel wala sànq sa life. loolu soo koy jéem a contrôler du sotti. bref mënoo contrôler nit ñi ñu positif si yow comme yow ni nga ko amee si ñoom. waaye yàlla may na la nga am contrôle ci sa bopp, sa doxalin bu wute ak ñoom. amul contrôle ci sa bopp say xalaat, yow rek yaa ci am accès total ci contrôler ko. donc utiliser ko ci li lay njariñ, def ko ci li lay yokk, li lay jëmale kanam. jëm cee nekk la meilleure version de soi. profitoo ci développer ci ay compétences ndax ci la bokk. nga monétiser ko après commencer laal xaalis bu weex tàll. bul fàtte développer ci sa diine ak spiritualité ci la bokk. mani tant qu'il y a la vie, il y a de l'espoir. dund bu jeexagul bi lu ne xañ na ci. kon gëm ko rek day ñëw. jàppal ni saa boo yeewu suñu borom mayaat na la sens pour nga àggali mission bi. te dadul yomb ndax bu yomboon ñëpp génn ci. da ngay nangu muñ te boole li la neex ak li la naqari yépp sëgg ci ba keroog muy mat. bul xaar ku la dimbali. da ngay dégg ñu naan fii jàmbaar amul, kuñ dimbali moo am. koo gis mu réussir life am da am ku ko tàllal loxo. c'est vrai wante boobu da ngay dimbali sa bopp. nit fekk la ci ndimbal yi affaire yi gën a yokk. c'est comme nga am projet bëgg ñu investir ci wala bëgg ay associé mu jafe la ndax fourniroo effort bi ci projet bi. ñoom ñooñee kenn du ci sawar ba keroog ngay def effort avec les moyens du bord di def ay résultats. ñoom ñooy mujj ëlbatiku rêve liggéey ak yow fekk la ci ndimbal bi investir sa projet am ci réussite. comme on dit ndimbal na ca fekk loxol borom. life bi combat la. ku bëriwul bokkatoo. da nga war a wóolu sa bopp, gëm sa bopp, jaayante ko. tànk li may ut sottiwul duma bàyyi. mettit ak nakar lépp ngay boole muñ ko. xam ni ci àdduna la bokk. nga tàmmal ko sa bopp bu su la dalee nga xam ni lu war a am la ci la bokk. te bu boobaa day yomb, tekki daf lay yomb. dee rek moo ñuy tax a bàyyi. muy taw wala muy naaj luñ tax a dellu ginnaaw. nañ ma bañ, nañ ma critiquer, nañ ma jéppi, loolu duma tax a dellu ginnaaw. nit laa du yomb ci man. dinaa jóg, dinaa daanu, dinaa stressé, dinaa am dépression ak problème lu mu mënti mel. duma tax a découragé. dinaa jugaat. dinaa jugaat. te dama ko gëm ndax noonu rek laa mën a def pour génn ci. parce que la vie ne fait pas de cadeau. la vie est dure. te seuls les durs avancent. jaa ngeen jëf.